rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay. dal leen ak jàmm yéen kaay yu bari xëyandoo te wàllu politique Walf Quotidien taxaw ci contre attaque goo xamante ne Ousmane Sonko bëgg na ko amal ak ay ñoñam jëmale ko ci njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye mi jota dalal coalition Diomaye président ndaje ma jeex na tey jii nag Ousmane Sonko ak ay nitam ñoo taxaw tembe ngir bëgg a indi ay modification ay coppite ci code électoral bi ba buñ ca yeggee ci assemblée nationale njiitu réew dootul am sañ-sañ génne candidat bu la neexul ci ab élection présidentielle ndax loolee bokkoon na ci li gàllankoor Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi ñu weesu Ousmane Sonko ay ñoñam yemuñ ca ne daañu indi ay coppite tamit ci fonds politique yi juróom ñetti milliards yi ñu jagleel président bi koppar googe nag mu ci dalale ay opposants ki yeneen ak yeneen loole nag la ñu bëgg mu dakk yéen cabinet yemuñ ca dañ ci gën a dooleel i tamit coalition APTE ñoom Ousmane Sonko ay nitam fas yéene amal ndaje ci lu yàggatul yéen cabinet Walf Quotidien moo ñu ko yeggee yéen cabinet point actu di ñu yeggee assemblée générale coalition Diomaye président ndaje ma tàmbali na ba noone la jeexee kenn seenu fa marito ñaan koo xamante ne doon na jege ñaale njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo directeur de cabinet yene cabinet ñàkk teewaayam ci googu lépp ndaje doon lu ëlëm ñëpp ci jamono ji moom la point actu di ñu ko gëstul yene cabinet turbine ne wax jee bari waaye ci jamono ji daanaka mbir yi diggante Diomaye ak Sonko théâtre lay gën a nuroo dañoo bëgg a gëlëmal askan wi yene cabinet ci jamono joo xamante ne askanu Sénégal ñu ngi ci coono jafe-jafe yaa ngi nekk ne jon daanaka soxla yu bëree bëri munagul am saafara coono askan wi ci gox yu fasantikoo rawatina sax korite gi ñu jëm nga xamante ne daanaka comme gi demeetul noonu turbine gis ne nar na ñëw soobu ci korite gu métti ndax ñàkkum xaalis yéen kaa bi yor gi ne rupture ga woon daanaka ba tey la woon fa woon ndax ba fii Bassirou Diomaye Faye ak nguuram sooboo guñu ci rupture bu ñu sukkandikoo ci taxaw seetlu bi yor bi def jàpp ne ñawoon ca nguurug Macky Sall système googee daanaka moom la ñu gis ci Diomaye président ci coalition bi nga xamante ne jot nañ ko jëmmal keroog ci samedi gi yor bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yéen kabidi direct news di ñu xam lekk kii di Abdoulaye Sylla njiital Ecotra porté na plainte Fadilou Keita njiital CDC gannaaw bi nga xamante ne njiital caisse des dépôts et des consignations daal di tuumal société bi di Ecotra ne dafa jot lu toll ci ñaari milliards yoo xamante ne ci anam yu jaarul ci yoon doon lu waral nag Abdoulaye Sylla jóg fëgg taabal ji daal di ko kalaame fu mbaxana doone benn kayitu kalaame googee sax altine ji lañ ko déposé ci table procureur de la République ngir sàkku ci Fadilou Keita mu leeral ci kaddu tuuma ya mu yëkkati teg ko ci ndoddu entreprise bi di Ecotra yéen kaabi di Source A xëyee Azoura Fall yéen kaabi ne mujjee nañ ko teg loxo ci jamono ji tey ji sax la fas yéene jàkkaarloog procureur de la République yéen cabinet lu waral ñu teg ko loxo bokk na ci lañ koy toppee dafa doon dawal woto te amul permis ba mbëkk ca nit foofee ca Médina réew mi quotidien gis ne Azoura Fall mile daanaka yóbbu ko ñu faji ko foofee ca hôpital psychiatrique moo gën a am solo ne yóbbu ko ca kaso du ngeneel bu ñu sukkandikoo ci réew mi quotidien yéen cabinet di l'info xëy du ñu dégtal ci wàllu soft care ba fii coow li gi fagul waa SUTSAS ak SAMES jot nañoo yëkkati seen kàddu daal di ñaawlu doxalinu jëwriñ ngi ñu denk wàllu paj mi Ibrahima Sy mi ñu ne daanaka nu mu waxee ci bile dossier du ngeneel ndax dafa raxas wecc lii di soft care entreprise googee daal la gis ne la mu def doonul lu defuwul bokk na ci syndicaliste yi jàpp ne Ibrahima Sy mi de dafa mel ni agent marketing bu entreprise bi di soft care ndax dossier gi ni mel war ñu ko xajamal dañ ko war a gëstu ba mu sës ndax mun naa jur loraange ci askan wi bu ñu sukkandikoo ci waa SUTSAS ak SAMES ci biir yéene kabi di l'info yéene kabi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal assemblée nationale mi ñëpp di bàyyi xel ndax tey jii la ñu fas yéene woote loi googe nga xamante ne mooy taral daan yi ci mbirum góor jigéen ñi ndax daan yooyu nag dina tàmbale ci juróomi at ba fukki atu kaso libération ne ci waxtu jooje daanaka mbirum góor jigéen ma ngay gën di fas ci réew mi am na ci ñoo xamante ne jot nañ leen a teg loxo yàggut yéene cabinet fale ca
ay appartement ca Ouest Foire jot nañ faa teg loxo ay góor jigéen am na ci koo xamante ne élève la gu toll ci 14 ans maanaam fukki at ak ñeent élève googee sax gars yi dañ ko doon passante seen biir maanaam kenn ku ne di see ak moom yéen kaabi di Libération moo ñu ko yëggee yéen kaabi di Source A ne kawteef am na ca groupe scolaire La Fraternité gane ca Kër Massar foofee nag ab élève goo xamante ne moo doon sàkku ci moromu élève wu jigéenam ne kenn ku ne na photo wu maanaam summeeku ba set wecc photo wu yónnee ko photo ya su ko defee mu mun leen caa jox xaalis fay leen ca yéen kaabi ne nag photo yooyee tàmbale naa tasaaroo loolee nag jur daanaka waxtaan ak jaaxle ca googule école La Fraternité ba ne ca Kër Massar ndaje daar nag la ñu wóolu élèves ya nga xamante ne ñoo ca bokk ak seen waajur ngir xool yooyu de vidéo ak yeneen di ko sabab daan ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo yem ak fu ñu jeexalee xëtu yéen kaay yi tënk la woon faram-fàcce gi incha allah ci xibaaru digg bëccëg